taxul ñëpp am jàmm waaye ku am jàmm nga am jàmm ko amul jàmmit nga am jàmm te ab jullit day moytu naafiq seen nit di ko ree di ko tàpp paso te ëmbal ko safaan ci xol baaxul ci jullit nit day weex baa nga ñuul waaye weexoo ñuuloo kenn xamul noo mel loolu kenn xamul lu mu doon as gor day xam ne su gor la écoutez bien xam la nga nekk te jàpp ko te dëggu waaye koo seen woo ko wax ak moom sama waay koo gis na ko sama waay ku la wóolu jox lay xibaaram nga jox ko keneen ku la wax secret nga jox ko keneen koo wax nga ne ko entre nous mu ju nekk entre nous tous yaa ngi dégg gànnaa Cheikh Pape sëñ Pape nga baal ma sant ay bokk ndax yéen a ngi ci seen jataay ma jeexal dégg nga sant ay kilifa yoo xam ne da ngeen may jéggal rek maa ngi sant Cheikh Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou Cheikh Abdou Samad nit ku baax la Cheikh Abdou Samad nit ku woyof la Cheikh Abdou Samad nit ku yiw la ñaari yoon yóbbu na ma ko màkk yóbbu na ma ko màkk bi mujj bi ñoo ànd siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam koo xam ne waaw faaw ngay jooy ndax nam demee situation yi dafa xaw a xat ci man metti waaw yonent bi boo ko xoolee xool li ko sëñ bi wax faaw sa xol tooy maa ngi koy sant Cheikh Abdou Samad du boddee du dikkile du mer xasida ak ñun xasida rek ku sa waay ngërëmun nag sa waay mere la ngir kenn suñu blaat nee na nga sant kii ñëw fi yow ngir ki lay teggi nit du def bu séenee sa kër du mooy kër sa waay nga ne nga teggi ak koo xam ne bu séenee sa kër naa fi jaar nuyu ko nga bàyyi ki lay nuyu di sant ka lay teggi yëf yi dof la man du ma ko def sëñ bi sama maa ngi lay sant Mbàkke macha Allah ndax yaa ma ko def sëñ Baara Mbakkeem Saam maa ngi koy sant di jaarale ci moom nuyoo Saam nga ma dëkk muy Saamu sëñ Baara Xureja sëñ Baara sama xarit la sama sëriñ la sëñ Cheikh Oumy sëriñ Fallu noo ngi koy sant bu baax kilifa yi yëpp li tax ma di leen sant li ñu doon waxtaanee seen maama ko def kon faaw ñu sant leen ñoo ngi sant sëriñ Cheikh Oumy moom sëriñ Fadilu moom it ku bëgg sëriñ Touba la sëriñ Basiiru Coro sëriñ Aydara sëñ Maam Cerno Miqdaat sëñ Abdou Mbakke moom sëñ Cheikh Khady sëñ Abo Mbakke moom sëñ Fallou Sujee nga xam ne moom way juróomu jigéen dafa génn àdduna tey jii ni léegi ci ngoon moom it ñu ngi koy nuyu bu baax sëñ Mourtala Bousso sëñ Jili Lo sëñ Mourtala Lo nga xam ne ak sëñ Jili Bousso waa kër sëñ Mor Roqay Bousso ñoo ngi leen di sant bu baax sëñ Bas Xaadim Awa Ba moom it ñoo ngi koy jaajëfal di ko gërëm ndax nit ku baax la ku jàmbaare la ku ne gis na ab taxawaayam sëñ di sant bu baax nag jawrin Mbakki yu fay ñoo ngi koy jaajëfal ndax moom lañ teg fii taxawaayam rafet na barki démb rek li mu jëf ci jumaay Daarul Muxti ji ñoo ngi koy sant ñoo ngi koy gërëm sëñ am sa Subayru ñoo ngi koy sant bu baax sëñ Mahmadam sëñ Mouraw Balla moom it di ko jaajëfal sëñ Moustapha Guèye Touba Sam sama xarit la sëñ Omar Ndiaye Batan bañ dalee tàmbali def quartier général lu ma fi sol moo ma koy jox yow loolu loo ko lijjante waaw am na koo xam ne sëñ Pape am na koo xam ne dafa am docteur bu ñëw na ma ab docteur soxna maam Jaara Mbàkke sëñ Maxtaar waaw waaye am na koo xam ne ab docteur damaa woo na ma sëñ diw jàngkat dafa nekk États-Unis mais soxla si daal siburu mu woo ma fii naan ma daanaka xaw ma li ma fi jàng maa ngi kiris ab jàngkat lan ko mën a jàng la léegi-léegi mu ñëw ci plateau yi sax di sol mbaxana mu giri léegi-léegi moom mu naan ko maa ngi kiris docteur bi naan ma mais kon sëñ Guèye moom dalut noonu ma ne ko sëñ Guèye man la doy bañ sëñ Guèye de mu ne ma kiris la doon def naan ma gaawal yóbbul ma ko hôpital kooku moom sama grand frère la moom it sëñ Amsa sëñ Mahmadan moom sëñ Mouraw Balla sëñ Moustapha Guèye Touba Sam sëñ Modou Mamoun na ngeen ma baal de ay sëriñ lay sant garaawul santal waaw na ngeen ma baal noo ngi koy jaajëfal bu baax sëñ Mouhamadul Mamoun moom Cheikh Abdou Lahad moom it noo dëkk muy sama xarit di sama kilifa sëñ Baara Diop ak sëñ Modou Diop taalibe sëñ Naar Jenn lañ yow sa xarit lañ yéen a bokk dëkk fee ca seen almadi déggoo ñu doon nit ñu baax léegi ñu ngi jokkoonte yow sëñ Baara ak sëñ ku baax ak sëñ bi lañ daje Italie waaw ak sëñ Modou invité euro yu bari waaw ne ma addiyee Cheikhul Khadim waaw saa yoo invité sëriñ Gànna waaw sama xol day seet dëgg la di taalibe moom Cheikh Issa ku baax a baax borom jënd ak lagal Adama Samb nekk ca Daaru Muxti samay dëkkandoo lañ ak Modou Awa Ballas Modou Samb Modou